بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا نعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر سلاطين ومن وزير وجن ثم ذي حقد فم وعين وحين وشياطين والظالم ومنافق وذي حسد ومن تفسق يا رحمن نجني من النصارى ومن قفوا طريقهم يا الله يا حي يا من قال ادعوني إني دعوتك ذا خوف وخذ بيدي يا جاعل الحال بين الكاف والنون إخوة الإيمان في كل مكان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu sell bu tedd bu sell bu teey jigee ci jalla jalaaluhu wa azza kamal subhanahu wa taala muy baatu salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di leen ziyaara ci bés bi di leen ci ndokkeel di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal nañu yàlla boole baal ñu jël ci suñu nuyoo nag di ko teg ci nuyoo kilifa diine yi di leen ziar kenn ku nekk cër bi nga am ci sa borom subhanahu wa taala ñu ngi la koy nuyoo di la ko ziyaara nii kilifa aada yi di nuyu bépp mbindaafoonu borom bi subhanahu wa taala di ko jox wàccuwaay bi mu am ci boromam subhanahu wa taala mu mel ni rek dañuy dellu ci waat ci ñu émission ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasan comme niñ ko faran daan defee rek ci waxtu wi ci heure bi di ànd ak suñu télé bopp Jolof Média TV di nuyu directeur ba ka ci directeur ba ci suufe ay di nuyu suñu caméraman al oustaz alhaji babalo bu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam bi mu am ci boromam di ko ñaanal yàlla yokk ko xéwal zahiran wa batinan yokk man-manam télé bi it mébét biñ ci am moom ak ñi mu ko bokk ak ñëpp yàlla may leen naal lu ëpp seen njort ba mu koy dégg comme yeneen télé yi yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko yàlla def ci dara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ci barke góoram gi mu amul ku dul moom muy maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum yàlla na ko yàlla def nuyu leen ñëpp ziar ñëpp bu ko defee rek comme temps bi daf ñu xaw a xoj ñu dellu ci kaddu laayenti biir yi di fàttali suñu bopp te di leen fàttali ndax borom bi subhanahu wa taala moo ni fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin tey nag ñu ñëw ci ay maqamatul ci wàllu bakkan dafa am lu ñu tuddee al maqamatul muqarrabin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne am na ay maqamat yoo xam ne bu ko jaam bi amee dana bokk ci ñi nga xam ne dana leen wooye al muqarrabin ñi alquran wax ulaika al muqarrabin fi jannati naim wala nag bu ko jaam bi bëggee am ala kulli xaali maqaamaat yii nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam lim na ko muy isna achara fukki mbir yoo xam ne bi ko jaam bi amee rek doog a mën a dana bokk ca yu ñu tuddee al maqaamaatul muqarrabiina benn boo ci am rek te mu dëggoog yow yonent sallallahu alayhi wasallam neen da nga bokk ci ñi am maqaamaatul muqarrabiin yi te yaakaar naa jaam bu ne bu sañoon ca loola dana ca bokk ci ñi ay yàlla wax fi jannatil muqarrabin ani yamin wa ani shimal kon nag ba njëkk wax na la maqaama bu njëkk ci yaqin ci la bokk mooy da nga am war a am qualité bu wér sa boroom wan ne nag laa ya'budu aw laa na'budu ghayruhu ila allah wane na yow amul kenn koy war a jaamu ci dënd bi ku dul allahu subhanahu wa taala te mu biir ci yow moo xam da ngay dox bëccëg la moo xam guddi la moo xam yor la moo xam fu mu la mën a fekk sa jol sa ruux ak sa xol ak sa jëmm yëpp war nga xam ne amul kenn ku nekk ci dënn bi ñu koy jaamu gi jural la njariñ àdduna ak alaxira ku dul yàlla kon maqam bi ngay njëkk am sa borom mooy li ñu tudde ay yaqin mooy da nga war a am qualité lu wér xam ne amul lenn looy jaamu mu lay jariñ ku dul jëmmi yàlla ji subhanahu wa taala ba bokk na ca moo tax mu ne bokk na it bu njëkkaat ñaareel bi mooy at tawbatu da ngaa war a am ak dellu ci sa boroom première jaam bi lu mu war di def kon maqaamaatu yaqin lay wax mu ne maqaamaatu yaqin maanaam maqaam yi nga xam ne nit ki bu ko amee war nañ
xam ne xel ne kii am na yaqin, dafa war a am yaqin xel dara dootu nekk di sikki sàkk xolam wala xelam, lu dul moom ci lu mu nekk da koy xam ci lu mu koy def, mooy xam gi muy xam borom subhanahu wa taala, comme ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam waxee ci xadiisul qudsi na ne faarifuni qabla an taabuduni, yàlla nee na na ngeen ma xam njëkk ngeen may jaamu. ñu ne ba njëkk nag ca yooye ci fukk ak ñaar yi ba njëkk ba mooy at tawba, jaam bi da nga war di tuub di dellu sa borom. tawba nag bokkut ak li ñu tuddee jéggalu, li ñu tuddee jéggalu. ñu ne jéggalu mën ngaa jéggalu defaat njuumte demaat def ko, waaye tawba dañuy wax ne borom xam-xam yi dañuy wax ne boo ko xasee def allaa yaudu ila zanbi, comme ni ko borom Laxdari waxee an laa yaudu wa shurutu tawbati an nadamu ala ma faat fi ma baqiya min umrihi. dañuy wax ne ki xas tuub warul delluwaat di defaat bàkkaar, mooy an nadamu dafa war a ricc regretté yim defoon ci ñaaw tiif, xam ne njuumte la ko defoon wala dafa toppoon bakkanam moo tax mu defoon ko ba dugg tuuxi duna. borom xam-xam yi dañ ne kooku bu dee tuub la def warul delluwaat ca lam doon def ci bàkkaar. ñu ne kañ, ndax tey la wala suba, mu ne déedéet fii li fekk maa baqiya mi ngi des moom ruuxam ak bakkanam ak xelam ak yëpp min umri yi di dund tamit warul delluwaat ca def bàkkaar boobu muy def. loolu lañ wax charte tuub la, dafa bokk ci charte yi nga xam ne ku tuub warul delluwaat di def safaan bay amat bàkkaar. ñu ne boobu bokk na ci benn ci maqaama yi nga xam ne boo bëggee bokk ci muqarrabiin yi wala ñi nga xam ne maqaamul yaqin am bir wér na amul kenn koo xam ne moo fi nekk tey ak ëllëg ku du subhanahu wa taala. ñaareel ba nee na wal xawf, da ngaa war a bëgg bokk, boo bëggee bokk ci muqarrabiin yi li ñuy tuddee al xawf daf nga war a am, da nga war a apte maqaama boobu, te mooy di bàyyi xel sa borom foo toll, di tiit di dellu sa borom foo toll, xam ne dund gi nga nekk amul kenn koo xam ne moo ko mën a jeexal ku dul allahu subhanahu wa taala, te xamoo nan la koy jeexale ak fan la koy jeexale. bu ko defee nga bàyyi ko xel lool, di tiit di ragal, comme ni si alxaaj Maalik waxee ne tir janaaxayni naxwa rabbik alxawf wa raja, jëlal ñaari laaf nga naaw jëm ci sa borom. ñu ne maw dafa wàdd wele boo naawee ñaari laaf yi jëm sa borom nooy def, mu ne jëlal laaf bi ñu tuddee alxawf, mooy di tiit sa borom te xam ne moom yaa ngi dajeeg buur boo xam ne ku bëri kàttan la, waaye yaa ngi dajeeg buur boo xam ne lum la musa wax daa ko def. yaa ngi dajeeg buur boo xam ne mbugalam lu tar la, ndax moo ne inna azabi la shadid. waaye tamit beneen bi tamit war rajaa, jëlal beneen laafit nga naawaat jëm ci moom, te nga xam ne yaa ngi dajeeg buur bu bëri kàttan, waaye yaa ngi dajeeg buur bu bëri yërmande, yaa ngi dajeeg buur bu bëri xéwal, yaa ngi dajeeg buur boo xam ne moo ne inna rabbak la gafurur rahim. yuyi la Xaaj Maalik wax ne jaam bi war naa jël ñaari laaf yu naaw ko jëm ci boromam, mooy tir naxwa rabbika alxawf wa raja, janaaxayni naxwa rabbika alxawf wa raja, mooy baat di wóolu sa borom ak di yaakaar sa borom ak di tiit ci mbugalam mi. moo tax maqaama xawfu boobu da nga ko war a incarné bu dee bëgg ngaa bokk ci muqarrabiin yi. nee na beneen bi war raja li ñu tuddee yaakaar, gis nga kon alxawf wa raja, raja bi ñëw na mooy di yaakaar ëllëg boo dajeeg sa borom yërmandeem. moo tax sëñ Babacar Nour radiyallaahu anhu def ne booy kii wéeru da ngay wéeru ginnaaw borom dayo ya. waaw booy yaakaar it na nga yaakaar yàlla. mu ne booy wéeru bul wéeru ci miir bi, ndax lu miir bi dëgër dëgër ku leen de junni atit yàgg-yàgg day daanu. waaye am na koo xam ne boo xasee jël sa ndig wéeru ko ci moom, kooko moom xaalidiina fiihaa abadan, kooko moom xayyun laa yamut, mooy subhanahu wa taala. moo tax sëñ Babacar ne booy wéeru ginnaaw borom dayo, te mooy kon booy yaakaar yow jaam te bëgg a am ci maqaama bu ñu tuddee al muqarrabiin yi, jëlal tamit maqaama bu ñu tuddee ar raja, mooy di wóolu sa borom foo toll, xam ne ala kulli xaal lu mën a xew sama jaamu gii may jaamu sama borom ndigal la bu jugee ci moom, waaye wóor na ma mënumaa dugal aljanna, waaye maa ngi yaakaar ëllëg yërmande yàlla ci yërmandeem ji mu xool ma ci dugal ma ci aljanna mi. ena ñetteel ba ci maqaamaat yi nga xam ne muqarrabiin nañ ko tuddee, am na bu ñuy tuddee al warau, mooy nga fegu. warau mooy nga fegu, mooy tindiku yi nga xam ne yàlla daf ko xaraamal ci yow, ci naabil maharib wa nahyi anil munkar wa ci naabil maharim, maanaam bàyyi li yàlla sib ak lum xaraamal yi, waaye teg sa tànk it cee nga xam yama xamante ko santaani. boobu boo bëggee am ci muqarrabiin nee na da ngay bàyyi mooy def lu ñuy tudde alwaraaw, mooy nga fegu ci bépp lu yàlla subhanahu wa taala xaraamal ab yonenteem tere ko.
nee na bekkoon na ci ñeenteel ba wala juróomeel ba li ñu tudde az-zuhdu mooy nag nga dëddu nag dëddu ci àdduna dëddu nag waxun ne nga soli sagar wala ngay bàyyi sa yaram bi mu tilim wala nangam amaana dana am ñu koy def pour bu ñuy suubu ci yàlla daan doya dal seen bopp ni pour toroxlu ngir seen borom waaye waxula zuhdu gu mel noonu zuhdu gu du tee ni yàlla waxee ci alquran wala wa tilka wax ne ne wala tansa nasibaka fi na dunya ni ko yàlla waxee subhanahu wa taala ci alquran ne bul fàtte sa cër mukk ci àdduna mooy xamal li la war sa digganteeg sa àdduna nga def ko waaye xamal li la war sa relation bu digganteeg sa borom nga nekk ci mooy zuhdu bi ngay def nag mooy moytandi ko li yàlla xaraamal ba nga xam ne boo ca nekkee daf lay dog sa digganteeg sa borom daf lay dog sa digganteeg rasulillah daf lay dog sa digganteeg def lu baax mooy loola nga dëddu ko wan ko ginnaaw te dëtmal li subhanahu wa taala tëral li sallallahu alayhi wa sallam tëral ak i moromi nawleem nga nekk sa loolu mooy dëdd àdduna dañuy wax ne dëddu kat mooy ki bàyyi li yàlla tere di def li ñu digle loolu mooy dëddu boo xam ne sunna ak sharia d'accord nañ ci nee na bokk na ci juróom benneel maqaambam wa sabru ngay muñ sabru dafa bokk ci li yàlla bëgg ci jaam bi mooy yàlla def na wasbir wa ma sabruka illa bil haqq mu ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muñal te li ngay muñ yëpp du mujj lu dul ci dëgg rek lay mujj feeñ ndax yàlla nee na ci waat téere bi inna allaha maa sabirin mankat ak muñkat yi ñooy ànd ëllëg maak ñoom ñooy dëkk kon nag boo bëggee bokk ca ñuy dëkk ak sa borom ñu ne nga bëgg a am ci maqaam yu ñu tuddee al muqarrabin del saxoo lu ñu tuddee muñ te mooy ngay muñ te booy muñit yii mu lay wax ni yëpp benn boo ciy def bu ne jiital ci yàlla comme ni la ko borom Laxdari waxee ne wa an yuhibba lillah wa yaxdabu lillah wa yarda lillah wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha anil munkar booy bëgg nee na léxul na yàlla tax booy kontaan nee na yàlla tax booy mérite na yàlla tax booy bañit na yàlla tax da ngay digle lu baax nekk ca di tere lu bon bàyyi ko moo tax wa sabru ngay muñ ndax inna allaha ma sabirin ci maqaamu muqarrabin la bokk as sabru nee na wa shukru di sant tamit xéwlu yàlla nee na nañ koy sant yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko ci téere bi nee na wax leen ashkuruni ashkurukum buñ ma santee man yàlla subhanahu wa taala naa leen sant fu dàq fi may santee ndax inna lillaha malaun yashkuruna allah yàlla am na mbindaafonam yoo xam ne seen yitte du daar lu may fañ nekk ci xadaratul ilahi dañuy sant seen borom kulla yawmin kulla daqiqatin kulla lahzatin di suddu seen màggaay borom ak di ko sant ci xiwalam yàlla nee na buñ may sant dinaa leen sant man ak samay malaaka yi foo xam ne ñoom seen bët tegu ko fa seen tànk yéegu ko fa kon loolu rek war na tax nit ñi di sant seen borom te yàlla loolu la digli yonent bi ne ko nañ koy def la in shakartum moo ko wax ci téere bi ne la in shakartum la maa ngi gëñ ne in shakartum buñ ma sante la azidannakum dinaa leen dolli ci cant gi ma sant loola neex na te war na ci jaam nag mu sant borom subhanahu wa taala ci lépp ndax li ko yàlla defal bu ko xoolee ci jëmmam ji rek wala ci cër yi ko yàlla defal rek war na sax moom chaque tiers wala chaque seconde wala chaque laxza muy sant borom fu mu toll ndax yàlla nga ko jox bët yoo xam ne mi ngi koy xool te mosu koo fayee ko facture yàlla nga ko jox xel moo xam mi ngi ciy xalaat te mosu koo fayee ko facture mu ngi ko jox tànk yoo xam ne mi ngi ciy dox soxlaam te mosu koo fayee ko mu ngi ko jox cër yoo xam ne mi ngi ciy dox def lu mu ci bëgg a def mosu ko fayee ko yàlla nga ko jox ci awraam muy tuur ndox ak heure bu ko neexee mu arrêté te mosu ko fayee ko kazalika noonu la ko defee ci ginnaaw kër gi noonu la ko defee ci ngelawal noonu la ko defee ci santeem yëpp te yàlla musul xëy na ko sama jaam bi danga may fay tey facture kon loola ci boppam rek war na cee dellu sant yàlla wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha yàlla nee na bu ngeen doon xool xéewal li ma leen def ci seen jëmm yi ak feneen fu seen jëmm yi wala ci li ma bindee nee na mënu ngeen a xam takk wala konte ba xam sama xéewal ci yéen kon li war ci jaam bi ak borom subhanahu wa taala mooy ashukru di sant borom fu mu toll beneen ba neen wa tawakkal dafa bokk ci maqaamil muqarrabin yi lay jegele sa borom li ñu tuddee atawakkal ala allah wax na ko ci téere bi subhanahu wa taala wa man képp koo xam ne yatawakkal wékk na boppam ci yàlla moo tax jaam dafa war a wékk boppam ci yàlla xam ne lu ñëw rek na xam ne ci loxo borom bi subhanahu wa taala la tabbe waaye dara munu ko mbindaafoon munu ci dara na xam ne dogal bu am rek dafa bàyyi ko ci yàlla subhanahu wa taala dal ci moom tabbi mu nangu ko ne ko góor gi Seydi Hajji Maalik waxee ne rabbi xadayt
fa xabiltu sëñ Babacar bokk nee na yàlla daal rabbi yow sama borom xadaytu dogal nga fa xabiltu loo dogal rek d'accord naa ko ak yow Haj Malik nee na wa raddini bil qada rabbi musabbirani ala balaika ya rahmanu ya allah yàlla kat lépp loo xam ne dogal nga ko man yàlla man Haj Malik d'accord naa ci moo xam balaa la moo xam lu mën a doon d'accord naa ci ndax nag wa ma asabaka min al musibati fa bi nafsik wa ma asabaka min al hasanat fa min allah lépp lu teey lu sell lu dagan lu baax loo xam ne ñëw na ci yàlla subhanahu wa taala la jóge waaye nee na bu dee safaan la jaam bi moo def erreur ba safaan boobu tabb ci kom waaye yàlla du teg mukk safaan wala lu métti wala lu bon ci jaamam jaam baa def ñàkk xam boppam ba def erreur safaan fekk ko ci waaye yàlla lépp lu rafet rek lay def ci kaw jaamam bi moo tax dafa bokk ci maqaamaat yi nga xam ne muqarrabin daf lay jégal sa borom li ñu tuddee atawakkal mooy ngay wakkilu si sa borom yàlla ne waman yatawakkal képp koo xam ne wakkilul waman yatawakkal ala allah ku jël sa bopp jébbal yàlla fa huwa hasbuhu yàlla nee na man dinaa la doy fépp kaw suuf penku saw gànnaar saalum biir bitti fa huwa hasbu inna allaha mu ne inna sa dëgg-dëgg baaligu ko amrihi yàlla yu méngoo ay mbiram xat sa dëgg-dëgg jaala allahu yàlla def na ci mbiru jaam bi li kulli shay'in lépp lu jaam bi war a am tey ak ëllëg xadaran dogal na ko ëllëg tey doog a ñëw taw maa qadarullaha xaqa qadrihi kenn xamul yàlla dogalam ci jaamam déedéet lu dul moom moo tax bokk na ci maqaamaat yi lay jégal sa borom atawakkalu alallah di wekk mbiri sa borom lépp lu ñëw rek nga delloo ko sa borom subhanahu wa taala moo xam xéewal la moo xam lu mën a doon delloo lépp sa borom beneen ba nee ne bokk na ci maqaamul muqarrabini ba léegi wa rida ak di am ngërëmu borom di am ngërëm maanaam di kontaan ci yàlla dogal ci yow aridaa am ngërëm boo bëggee am ngërëmu borom bi lépp loo xam ne yàlla dogal na ko nangu ko ca nam ko dogalee ci yow xam ne yàlla lim dogal ci jaamam rek looloo gën léegi yàlla teg li mitit fekk na mitit boobu amaan na am na bàkkaar boo xam ne tey boo ko deewaalee woon mën na laa dugal jahannama yàlla teg li mitit fii mu dañee fii lam la waroon a sanctionné ëllëg àllaaxira foo xam ne laa xayata laa mawtata illa mawtatul ula nee na ma mbugalee la ko fii ëllëg boo demee bokk ca ñuy texeña te jàmbit ko xam bu nit ñëwee sa mu jàmbat na ko yaa nangam déedéet fekk du noonu defal ni Haaji Maalik wax wa raddini bil qada yàlla loo def rek d'accord na rabbi musabbirani yàlla nga dina fekk may muñ ci li nga dogal ci man moo xamaa la balaayika yaa rahmaanu yàlla lu mën a doon ci musiba ak yëpp yàlla na ma yàlla dimbali man Haaji Maalik mu fekk ma bu yàlla dogalee loola may ànd ak muñ ci dogalu yàlla bi loolu lañ bëgg moo tax warida moo tax ñu ne wa an yarda booy kontaan tamit lillahi na yàlla rek tax bul kontaan ngir dara dërëm bu dee dërëm na yàgg-yàgg day jeex bul kontaan ndax amu àdduna yàgg-yàgg day jeex kon boo kontaan jiitalal ci biir kontaan gi jëmmi yàlla ji bu loola taxoon accessoire booba taxoon nga kontaan bu jeexee dootoo gisati loola jëmmi yàlla ji taxoon nga kontaan loola ngay gis moo tax sa kontaan day xëy di wéy rek ba nga bokk ca wa ridwanullahi akbaru law kaanu yaalamuun kon yal nañu yàlla defal yooyu beneen ba nee na wa taslimu ak mucc boo bëggee ci am maqaamu muqarrabin da ngay def lu am na maqaam bu ñu taslim mooy ngay mucc ci bañ a ayubal sa mbokku jullit yi bañ di leen teg lu ñaaw wala di wax ci ñoom lu ñaaw dafa boobu dafa bokk ci maqaamaat yi nga xam ne daf lay yóbbu ci al muqarrabin beneen ba nee na te mooy 11e ba wal muraqabatu al muraqaba mooy di fuglu sa borom foo toll di fuglu sa borom di xalaat ci moom ci mbindaafonam yi ci jaamam yi ci lu mën a doon nga ci fuglu di ci xool di ci seetal sa borom def tadabbur di ci xam sa borom ci lu mën a doon ndax yàlla nee na man maay lépp lu mën a doon maay lahu maa fi samaawaati wa maa fil ard maa nekk borom asamaan maay borom suuf wa maa baynahuma ak lu seen diggante yëpp maa fa nekk kon loolu lépp loo ci gis rek dafay bëgg nga fugli si jëmm yàlla ji ndax nga mën cee xamee sa borom nee na beneen ba nga xam ne mooy fukk ak ñaareel ba bokk na ci maqaama boo xam ne boo ko feegee da nga bokk ci muqarrabiin yi mooy wal mahabbatu di bëgg lépp loo gis nga bëgg ko am ci moom cofeel ga ngay am ci moom nag cofeel ga duraal loo siy jiital mooy jëmmi yàlla ja nga ciy gis moo tax wa an yuhibba borom Laxdari waxoon na la ko wa an luy mbir tamit an yuhibba booy bëgg lillaahi na yàlla tax loolay tax booy bëggee nit te yàlla tax ëllëg bu séparation amee sax dootoo ko mën a du la mën a sonal ndax lan yàlla ji nga jiitaloon moo tax
moom bu demee ba génne loola ci yow nag moom jëmmam génn waaye yow dootoo gisati loola yàlla ji nga jàppoon rek ngay kon ne jàpp ba léegi moo tax wa an yuhibba lillah looy mën a bëgg rek moo xam jàng la moo xam julli la moo xam jaamu yàlla moo xam ndaw la moo xam ku mën a doon wala alal nang ca jiital sa borom subhanahu wa taala bu nax saayee tamit yàlla ja taxoon nga bëgg ko yàlla jooju moom du fi jug ndax moom xayyun laa yamuutu xayyun laa yamuutu buur la boo xam ne du faatu mukk kon kooka ngay teg sa bët rek ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na alxalq kulluhum madairullah mbindaafoon yëpp jëmmi yàlla moo nekk si biir ci ñoom kon nag booy bëggati lu mu mën a doon ci mbindaafoon yàlla yi opteel sa bët bi xoolal sa bët bi jëmmi yàlla ja ko yàlla bindee te mu wax ko ci téere bi na fitratallahi alladi fatara ala nnaas tomb bi leen yàlla bind wala fitra ba mu leen bindee origine ba mu leen bind aslu ba mu leen bindee tomb leer ba mu leen bind te mooy noxtatu tawxid boobu xoolal loola nga xam ne muy jëmmi yàlla ja nekk ci moom moo tax muy ñu naan ko diw wala mooy yëngutu ci moom ba tax mu nekk ngay xool loola ci moom boo ko defee moom safaanam dafay rafet ci yow ndax jëmmi yàlla jaay tax ci yow ja ngay gis ci moom maqaam boobu nag lañ tudde al mahabba mooy di lépp loo gis rek nga am ci cofeel gi nga ci am nag du dara du weer intérêt àdduna wala leneen cofeel gi mooy jëmmi yàlla ja ngay gis ci moom moo tax ngay am cofeel ci moom loolu nag la borom góor gi yàlla gi wax ne ne al maqamatul muqarrabin yii ñooy maqaama yi nga xam ne muqarrabin daf lay delloo sa borom day tax nga am ak jege sa borom bokk ci ñu yàlla wax ca muqarrabina ulaika al muqarrabina fi jannati naim kon maqaam fukk ak ñaar yooyu yii mooy maqaam yi nga xam ne bu ko jaam bi nekkee rek dina ko indil pour mu xam boromam subhanahu wa taala bu ko defee bokk na ci maratib yi nag indil la ko ay maratib nag am na lu ñu tuddee maratibu tawbatu ala xasibil maqamati nafsi maqaama maratib ba bu njëkk bi nag ci nga xam ne mooy tawba bu mu la njëkkoon a limal ci maqaama yi nee na boobu am na martaba bu ñu tuddee ak tawbatu mooy tuub bi ngay tuub di dellu sa borom ba nga xam ne dangaa defoon safaan ci sa wàllu borom te yàlla waxoon na ci téere bi ne wa tilka xududallahi fala taatuduha wa tilka xududallahi fala taqrabuha yàlla nee na dogale naa sama diggante ak yéen ñaari mbir te mooy def naa ay frontière sama diggante yéen da ngeen fexe ba frontière bi ma doxale seen diggante yéen bu leen ko jéggi te mooy boo jéggee rek def nga aqta mooy bàkkaar te boo defee bàkkaar ak na sanction bi dal sa diggante ak sa borom beneen am na sax beneen frontière bi ma doxale sama diggante yéen da ngeen fexe ngalla yéen bu leen ko sax jege ba koy jéggi kon ñaari yàlla yi mu wax tilka xududallah fala taataduha wa tilka xududallah fala taqrabuha bul jege ak bul jéggi ki mënul jege mooy ku bàyyi xel yàlla ba xam na ne lii yàlla koy moom du jege foofu waaye am na ku fettéeral ba mel ni man moom day ñëw ba jéggi def na erreur yàlla ne nag jalgati nga kon demal nga gaaw tuub ñooñu nag la wax ne am na li ñu tuddee xasabul maqamati nafs yoo xam ne bakkan bu bëggee am maqaama bu yu kawe yii mu weesu woon wax ko mu fukk ak ñaari bu ci bëggee yéeg il faut mu def li ñu tudde ak tawba mooy di tuub di dellu sa borom yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila allah yàlla wax na ci téere bi ne yéen nit waay gëm yi tuubu waay nañu tuub ila allah yi jëm ci yàlla tawbatan nasuxan tuub gu bir gu wér asa rabbuka an yukaffira ankum sayyi'at ndax yàlla jéggal ñu ñaawtiif yi nga xam ne defoon nañ ko asa rabbuka an yukaffira ankum sayyi'at wa yudxilukum jannatin tajri nee na bu ñu ko defee tuub gu bir yàlla danañu jéggal ba pare dugal ñu ci aljanna ji te moom la ñu bëgg yàlla nañu ko yàlla defal mu ne ba njëkk na wi arba maratibi mu ne ñeenti martabaa ngi yi nekk waaye tuub yi war na koy jàpp bu njëkk mooy ci bakkan te bakkan moo koy yàlloo mooy ñeenti bakkan yi nga xam ne moo sonal nit te war na ci moom mu xam ko xam bakkan yi nekk ci moom di ko gane si chaque jour benn bu ne bu ko ganesee nan lay mel ak moom ak nan lay def mun naa jaamu ba di ko dugal ci benn tuuxidun bu njëkk subhanahu wa taala wax na ci téere bi ne comme martaba ak tawba la njëkk a wax xaala taala subhanahu wa taala wax na ci téere bi wa tuubu ila llahi nañu tuub jamian ayyuhal muminin wa tuubu ila llahi jamian ayyuhal muminin mu ne wa ci sens que tuubu nañuy tuub di dellu ñan mu ne ilallahi fan la ñuy jëm ndax buñ tuubee dañuy daw dellu suñu waajur wala dañuy dellu suñu yaay wala suñu baay wala suñu xarit wala suñu mag wala suñu rak wala suñu jabar wala suñu doom wala suñu sëriñ yàlla ne déedéet wa c'est sens que bu dee seen xel dellu ci na ci def di ngeen def bàkkaar ba seen xel dellu ci war ci man
nee na wasa sens de tuubu nañu tuub ilallahi jëm ci yàlla. lan nañu tuubee ndax dañuy tuub tey suba ñu tubbi mu ne déedéet wax na la ci téere bi ne suma amanu suma kafaru suma amanu suma kafaru suma amanu suma kafaru suma sdaadul kufran lan yaxfirallahu lahum. yàlla ne ki tuub tey suba mu tubbi tuubaat tey suba mu tubbi yàlla ne bu ko defee ñetti yoon tubbaat nee na ma far turam. moo tax tuub dafa garaaw boo ko xas di def ñii nag borom xam-xam yi nag ne ñi ko mën dëgg mooy awliyaa yi jéggaloo ko gën a woyof. moo tax mu ne tuubu ilallahi ayyuhal mu'minin jami'an ayyuhal mu'minin nee na yàlla ne nañu tuub ñun ñëpp waaye gëm yëpp al mu'minin ñu gëm yàlla jami'an mboolem seet. moo tax mu ne tuubu ilallahi nañu tuub jëm ci yàlla jami'an mboolem seen lépp lu yàlla am na war na tuubal boromam fu mu toll. ayyuhal mu'min bu nekkee gëm nañ ko gëm gi di biir ci ñun dañuy tuub di dellu si borom bi subhanahu wa taala. sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne attaibu min adh-dhanbi kaman laa dhanba lahu. sallallahu alayhi wa sallam nee na comme borom bi nee na nañu tuub jëm ci moom mbooleem seen mu ne way def lu bàkkaar li ba pare tuub dellu ci borom mu ne mi ngi mel ni ku musul def bàkkaar. ndax boo tuubee yàlla nee na yukaffiru anhu sayyi'atin mboolem ñaawteef yi nga defoon yàlla dala koy jéggal ba mu set yudxiluhum jannatin tajri mu dugal ci aljannaam yi sell yi. moo tax yonente ne ki tuub dellu ci borom ci bàkkaar bi mu defoon mu ne kaman laa zanba lahu mi ngi leen musul bu xasee tuub ba yàlla jégal ko tuub boobu dafay mel ni ko amul musul am bàkkaar. kon mbokk julli dinañuy tuub di dellu suñu borom subhanahu wa taala comme ni mu ko santaane. beneen ba sallallahu alayhi wa hadi martabul awamil muminin mu ne martaba bii nag awamil muminina yàlla nga koy jagleel dëgg-dëgg ñi nga xam ne gëm nañ yàlla dëgg-dëgg gëm nga xam ne bu ñu xasee tuub an laa yaudu ila zanbi dutun delloo ci bàkkaar bañ tuuboon di ko defaat ñu des seen biir dund. moo tax ñooñe la ko yàlla jagleel mooy bu njëkk bi tarkil manhiyaat dañuy bàyyi bu ñu xasee tuub dañuy bàyyi bépp loo xam ne yàlla da koo tere woon ci ñoom doxale ko seen diggante ak moom nee na duñ ca dellu wal qiyaama bil ma'mur waaye seen yitte dootu nekkati dara lu dul taxaw tem ak farlu ak jëfe ndigal li leen subhanahu wa taala sant ñu nekk ci ak lan wa qadaa il fawaiti ak yi nga xam ne faatoon na leen jamono bi ñuy def bàkkaar ña nga ko nekkoon doon ko def nga xam ne faatoon na temps booba ñu waroon ci tudd yàlla waroon ci jéggalu borom ñu koy def bàkkaar nee na bu ñu tuubee loola ñu seconde yooyu ñu faatoon wala une heure de temps wala minute boobu wala ñaari fan yooyu ñi nga xam ne bàkkaar lañ ko defoon ña nga cay gaawantu pour fay ko ci ay nawaafil wala ci julli ci yonent bi wala di sabbal seen borom ngir rek temps bañ amoon doon ko def bàkkaar ñu toogaat ko di ko jéggulaat borom. moo tax mu ne waqada il fawaid dañuy jéem a fay la leen faatoon ci jamono ba ñuy def bàkkaar. moo tax ñu mu ne ñuñu ñooy tuubkat yi dëgg nag mooy comme ni la ko góor ga waxee ca Laxdari an-nadamu ala ma faat fii ma baqiya min umri tuubaat dellu ci waat ngir bàkkaar yan defoon yàlla jéggal leen ko. moo tax mu ne waraddil xuquqi wa istixlaalin ala almadalimi wa nadamu ala ma jara wal azmu ala an laa yauda ila minhu gis na dafay dëppoog li góor gi Abdourahmane wax an laa yaudi ila zanbi bañ a dellooti si bàkkaar. moo tax mu ne waraddul xuquqi li tax ñu koy def noonu fay ya nga xam ne faatoon na bañ koy def bàkkaar ci waxtu woowu nga xam ne heure yooyu wala minute yooyu wala simili yooyu wala seconde yooyu ñuy gaawantu pour fay bàkkaar yan ca defoon nga xam ne heure boobu ñu doon def bàkkaar nekku noonu di def yiw yàlla ñu gaaw di ko fay mooy waraddul xuquq àq ba doxoon seen diggante ak sa borom te ña nga doon def bàkkaar moo tax ñu bëgg koo delloo ngir yëwanal tooñ gin tooñ seen borom subhanahu wa taala. moo tax mu ne war nadamu duñ ci yem boo xasee tuub da ngay réccu di tiit ngir xam ne jëmmi ji la yàlla ni la yàlla bindee ci loxoom yi teddi wax na wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun binduma leen yéen nit ak jinne lu dul ngeen jaamu ma dëgg jaamu xam ma ndax nag may bañ a bokk ci ña nga xam ne ëllëg bu ñu dajeeg borom bi subhanahu wa taala danaan maa garraka bi rabbikal karim li loo def ba jëndeek sa borom leneen loo xam ne sant la allazi xalaqaka fa sawaa mu ne may buur bi la bind ci bindin bu jekk ba mucc ayib fa sawaa fa adala ma yemale sa lépp fi ay suuratin xool melokaan bi ma gënal man yàlla te mooy bu ma lay joxe exemple ci yeneen bindaa fooni sax sama jëmmu laa koy nattee man subhanahu wa taala fa adalak fi ay suuratin ma shaa rakabak kallaa bal tukazibun yàlla ne bul jalgati bul weddi
moo tax mu ne wa nadamu boo xasee tuub da ngay réccu ala ma jara yi nga xam ne weesu woon nga ko dawoon na defal nga ko ci erreur ci bàkkaar moo xam xamoon na nga xam def ko wala nga ñàkkoon a xam def ko nga wëlbatu sa xel yedd la nga ne tuub naa nag du ma ca delluwaat an laa yahuda ila ma minhu intaha ñu ne kañ mu ne déet waroo ca delluwaat ba bàyyi sa ruux di dog boo juumee ba delluwaat si gaawal nga dabaatal ko bañ cee delluwaat ñaan yàlla mu dimbale la ndax bu la yàlla dimbalee rek yàlla moom kum dimbale rek nga am dimbal wa ma nasru illa allah ne leen dimbal lu tukkeewut fu fenn lu dul ci loxo borom bi subhanahu wa taala mu ne wa hadi tawbatu an il afaali wal aqwal mu ne tuub nag lenn du ko def lu dul jëf ak wax boo jëfee mooy da ngaa jàpp nga wax nga shahadatu la ilaha illallah wala ashhadu an la ilaha illallah ñëw nga julli nga ñaar raka loolu mooy afaal bi axwaal bi mooy jëf ji ngay wax ji ngay wax mooy sàbbi aleen ci jam jéggalu mu naajaa bi ngay def ak sa borom wan na ko dama def erreur def naa bàkkaar maa ngi jéggalu moo tax mu ne wa hadi tawbat mu ne tuub nag anil afaali dañ koy def ci jëf wala axwaal ak wax ak sa borom pour mu jéggal jëfit pour mu xam ne jaam bii tuub gim tuub dëggu la ci moom loola lay wan ne yow mi jullit kazalika sag jullit mënul wér mukk lu dul dafay ànd ak jëf ak wax jëf ji mooy lépp lu yàlla subhanahu wa taala santaane nga jëm caa nekk di ko def wax ji mooy nga ni ko wax ak di ko pratiquer wax ji mooy ya ngay biree da ngay jaamu yàlla da ngay julli da ngay wax saar yaag yooyu lu koy pratique bi mooy jëf ja mooy geste yi ngay def moo tax mu ne al martabatu saanina bu dee ñaareel bi nag ba nga xam ne mooy wàllu tuub bokk na ci lu ñu tudde al inaabatu mooy dellu gi ngay dellu sa borom subhanahu wa taala boobu ci not gi nga war a not sa bakkan la pour di dellu sa borom donte aarif yi dañ ne waroo foonu jógee sax ba di fa delluwaat ndax war ngaa jàpp sa bopp sa jëmm ji ne xam ne chaque jour nekkoo fenn lu dul ci jëmmi yàlla ji ndax yàlla nee na amut wa ana aqrabu ilayhi min hablil warid maa leen gën a jege seen buumu xol yi ki la gën a jege sa buumu xol yaa ngi ma dëkk kon moo tax ñu ne inaaba boobu dellu gi ngay dellu sa borom jege woo fa woon ba fay dellu moo tax ñu ne waxiya moom nafsul lawaama boo dee da ngaa bëgg a dellu sa borom ban bakkan mooy tax ngay dellu sa borom ngay tiit mooy lu leen tuddee ak nafsul lawaama naftu boo xam ne daf lay yedd naan la sa jëmm sa comportement war na ëpp li yow sa personnalité war na ëpp li ak buur bi fu mu jaar ak yow xalaqaka fa sawaaka fa adlak tey ngay koy jëndee lii mu lay yedd ba nga tiit pour delluwaat sa borom wala delluwaat source bi la yàlla tan santoon te mooy ifaalul maaruf wa tarkul munhiyat maanaam def santaane bi la sa borom sant nga nekk ca bàyyi yem la tere comme da nga kaa bàyyi santaane doon def yem la tere nga nekkoon ca bu la bakkan bi yeddee ba nga dellu si waat nag mooy li lay war mooy bàyyi tere ga nag te sax si lim la santaane lu leen tuddee al inabatu ñu ne buubu nag mooy nafsu lawaama moo koy def nit subhanahu wa taala wax na ne wa anibu ila rabbikum dañuy delluwaat di tuub di dellu suñu borom donte dañoo tarxiisoon wala xaw jay wàcc njall wi tuuti ba wàcc yoon bi ba tege si ñall yi ñeneen dañ gaawantu bu ñu yëgee nag jël nañ ci njall yi nañ gaawantu delluwaat ci tracé bi te mooy wa anna hada siratul mustaqim bi mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam avenue bu leer bu jub kecc bi nga xam ne buñ ko toppee yegg ci borom bi subhanahu wa taala te mooy rasulillah buñ yëgee ne wàcc nañ ci njall yoon bi ba nekk ci njall yi suñu bakkan lawaama bu ñuy wax lawaama ñëw yedduñu nañuy gaawaat delluwaat tege ci li ñuy wax siratul mustaqim te moom la yàlla wax wa anna maa ngi gëñ wa anna hada kii bi rasulillah siratul mustaqim mooy avenue bu jub kecc bi te buñ ko toppee daañuy tekk ba yegg ci borom bi subhanahu wa taala moo tax yàlla ne wa anibu nañu dellu tuub dellu ila rabbikum ci suñu borom bi nga xam ne moo ñu yar ñun ñëpp moom ñu ndax mooy rabbul alamin mooy borom bi naafoon mu ne martaba bi haadil martaba nag xawaasul muminina mu ne lii nag yàlla ñennat la ko jagleel ci ñi nga xam ne waaye gëm leen seen borom yi te mooy waaye gëm yi al muminin al awliya yi tamit da leen jox leen na leen ko mooy ñi nga xam ne awliya allah yi te inna awliya ila al muttaqin yàlla nee na samay waliyu wala samay dëkkaale ñi ma saf ak ñoom man ma saf ak ñoom mooy ñi nga xam ne ilal muttaquuna mooy ñi ma bàyyi xel fu mu toll ñu ngi may fuglu
di ba xam may kan xaq bi war sama diggante ñoom ñi def ca lañ ca man di sàmmanteeg sama seen borom subhanahu wa taala moom lañ tuddee al martaba boobu nag mu ne al muminin yi ñëpp ñiy gëm yàlla waaye gëm yàlla yi ñoom ñoo ëpp ci loolu wal awliya ak ñi ñu tuddee awliya allah te ñooñu nag ala xawfun alayhim wala hum yaxzanun yal nañ ci yàlla boole beneen ba wa inabatu bu ñu waxee nag dellu ci ilallahi bi tarki zun dunya wa zahd fi malazaha wa tahdibi axlaaqi wa tathiru nafsi bil muxaalafati al hawa wal mudawamati ala al jihaadi inna allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu mutahirin subhanahu wa taala nee na li ñu waxee ne al inaba mooy dellu gi ngay dellu ci borom naka la ñuy xamee ne nit ki dellu na ci borom mooy bu njëkk mooy bi tarki dunya da nga war a bàyyi adduna bàyyi gi ñu lay wax waxuñ nag boo waree liggéey ngir jëmmi yàlla wala dundal sa njaboot waxuñ bàyyi googu loola yàlla moo ko santaane fa qul i'malu fa sa yara allahu amalakum yàlla nee na liggéey leen jaamu leen ma waaye ànd ak liggéey ngir ngeen dundal seen njaboot na nekk ci lu lew lu dëppoog lu neex yàlla nga nekk ca loola waxut loolu bu waxee ñu bàyyi àdduna mooy li ñaaw tiif yi nga xam ne boo ko defee ngir àdduna yàlla jéppale ci loola la wax nga bako moo tax bi tarki dunya da ngay bàyyi àdduna ya ca nga xam ne ñaaw tiif la yoo xam ne yàlla bëgg ko yonente bëgg ko ñi comme am ko baax ku ne bëgg nga bàyyi yooye te xool yem ca santaane ne la boo ko defee sa àdduna dina baax sa àllaaxira baax nga nekk ci te moom la la waxoon ca ay yële wala tansa nasibaka mina dunya bul fàtte sa ciru àdduna mooy li nga ci war a liggéey yu baax yi wan naa la ko fa qul i'malu fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminina wa sa turduna ila alim al ghayb wa shahada fa unabbiukum aw fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun loolu la subhanahu wa taala wax ne moo tax mu ne wa zahd wa zuhd da ngay dëddu it poñaxa àdduna mi nga xam ne fii la yem lu mu neex ak lu mu xaw am temps bu yàgg ci yow te yàggut nga téye ko muy poñetu àdduna ala kulli xaalin bisa ngi ñëw bu neexoon ni dina musa naqadi àdduna la Seex Alxaaji Maalik wax na lu fi musa neex bis dina ñëw mu naqadi te wax na dëgg li ngay lekk mu neex sax booy lekk premier tibb day neex deuxième tibb neex troisième tibb waaye bu xel mi commencé dar rek affaire bi di commencé naqadi ci yow bis boo demee ba biir bi fees rek nga bàyyi suur waaye xoolaatal nam neexe woon ci lekk ga dem ba yàgg neexut noonu lay mel buy génnaat tamit kazalika noonu lay naqadee doo ko bëgg sama xeeñ la kon moom na lu fi neex lu ne dafay mujj naqadi waaw Hajj Malik waxee jàngale nu ko lu ne sa téeréem ba waaw moo tax wa zuhd da ngay dëddu àdduna yi poñete yi nga xam ne saxut waaw wa fi malazahati wa tahzib axlaaqi nga jéem a nag raxas ut jukko yi nga xam ne moom mooy kontaan loo borom bi subhanahu wa taala wa tatxilu nas nga teeyal sa bakkan bi laabal ko ba yi nga xam ne dafay taq bakkan yi nga xam ne dafay dugal ëllëg ci mbugalu bàmmeel ak mbugalu alaxira wala gàllankoor adduna wala feebar yi nga moytul ko ba yàlla laabal sa bakko ndax tahhiru nafs dafa baax ci dundu doomu aadama bi mu xaalafatil hawa nga wutale sa bakkan ak bànneexu adduna bi nga xam ne daf lay gàllankoor sa diggante ak sa borom pour nga xam ko dëgg xam wala jaamu ko wala mu daamata ala jihaadiha nga saxoo nag taqoo moom di fuglu sa bakkan ngir xeex ak moom ci bañ ko tere ko yi nga xam ne mooy al hawa u nafsi yi dafay indi musiba fa ñi jeexalee nga xam ne yàlla nee na inna allaha na ko buur yàlla yuhibbu tawaabin yàlla dafa bëgg aji tuubi aji dellu ji wa yuhibbul mutatahhirin dafa bëgg ñi nga xam ne dañuy laabal seen bakkan kon yàlla nañu yàlla may ñii laabal suñu bakkan ci fuñ toll di ko sellal comme ni ko subhanahu wa taala waxee bokk ci ñi nga xam ne yaa ayyuhatu an-nafs mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya wa duxuli fi ibadi wa duxuli jannati comme ni ko subhanahu wa taala waxee ci aayam bu tedd ba yàlla nañu ko yàlla defal bokk ci yaa ayyuhatu an-nafs mutmainna bokk ci ñi nga xam ne dañuy defali seen kër borom ëllëg bokk ci ñi nga xam ne enfant gàtt yi ñoo leen di teeru mu dugal ñu suñu aljanna boppam jooju yàlla nañu ko yàlla defal kon mbokk yi daal wul la indiloon ci martaba yi nga xam ne mooy wàllu bakkan moo koy def ak di tuub di war a dellu ci borom yàlla nañu yàlla jàppandal ñu mën di tuub fu ñu toll yàlla na yàlla saxal suñu xol ak suñu xel ci jëmmam ji ñu koy fàttali fu ñu toll fi kulli lahzati in uridu ila islaha ma stata'tu
wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu إنه كان ظلوما تعالى وبركاته. جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله عليما حكيما